wax nag dinaa ñëw jàppale ko moo kii ñaari bébé guy gi ñoo fa nekk. am na sama beneen gaan bi may àndal Tyson. waaw mu ne bii premier combat aranam la. ma si nuyuwaale ñoom am ma seen ñoom ñëpp ñoom Bada. ak paa yi fay nekk yëpp. booy am combat yàlla may leen ndam. may leen ndam booy yi quoi. booy yi fa nekk yëpp. waaw parce que seen tête de file bi guy gi la su ma jumul actuellement. non foofu moom pour l'instant moom boo ñëwul entraînement moom dina doon tête de file moom. boo ñëw kon guy gi ñëwul entraînement. wax dëgg yàlla gisu ko ma ko mu ñëw entraînement. gis nga ko entraînement. waaw man su ma naan tête de file dama naan Badama Fadam wala Eumeu Sène ñoom ñoo fay tête de file. parce que ñoom ñooy wala kan nga ne. wala Fadam. waaw Fadam ñoo fay tête de file parce que ñoom chaque jour ñu ngi ci biir école ba. waaw kay di jàppale booy di contact ak booy. waaw bu ma fa nekkee bu ma fa nekkut. kon ñoom ñooy tête de file. ñooy tête de file man moom lu ma ko jàppee. moo kii présenté école bi di contact ci biir. kon depuis un moment guy gi ñëwul entraîné ay combat am du ko préparé foofu. non non non. ah bon dëgg xam nga man moom nee naa la dëgg ma sonal. bu ñëwoon danaa la ñëw na. waaw bu ñëwut. ñëwut. waaw. mais loolu tête de file bon ku ñu considère en tout cas c'est la tête de file en puissance mais su fekkee ñëwul tamit est-ce que loolu tamit ni mu lax est-ce que bokkul ci lii amul lu mu yàq ci écurie bi cohésion écurie bi ak xale yi seen performance ak yooyu. nga xam nga guy gi tey buñ ko xamee biir école moo fa dem la. muy contact ak gars yi di jaxasoo ak ñoom. mais boo demee ba loolu manqué la. da nga war a delluwaat ci gétt gi rek. def comme ni nga doon def. tey jii nii fi mu nekk nii. Modou Lo dañ koy gis muy contact. waaw ak ñoom Laye Pythagore ak ñeneen ak ñeneen. waaw ak ñoom Papa Sow. di contact ñoom Franc. parce que boo xoolee li leen ko may ñoom lan la Modou Lo moo génnee boppam ñëw teg boppam ci penc bi. boo yëpp ñame ko. waaw ba ko booy ñamee nag day def nii rek. gars yi dem ba dajaloo. ñu ne comme kii bi nii. kii bi ngeen di wax Guédiawaye Parcelles. 100% yi. 100% yi. waaw loolu moo am foofu. waaw loolu man dama ne dëgg la. parce que boo xoolee yeneen gox yi. est-ce que gis nga fa 100% boobu. Guédiawaye est-ce que am na sa 100% amul de. non non man de chaque jour moo ngeen interview moo wax leen ne 100% bu ma gëm. mooy Alioune Seye la. Alioune Seye. Alioune Seye. Alioune Seye kese mënul doon 100% di. xam nga la moo tax ma ne Alioune Seye. waaw booy bu am combat. mu ngi sa ginnaaw. ci contact. ci boxe. seeti la quel que soit écrit boo lépp Alioune Seye day compagnie booy di dem gauche à droite du xaar ba nga am combat sax mu woo la moom rek laay gis muy wër ci yenn gox yi di dem ñoom Balla Gaye ñoom Lac de taxawu non ñoom taxawuñ noonu moom wax dëgg yàlla moom Alioune Seye daal moo taxawee noonu moom laa moo taxawee noonu waaw ñoom ñee peut-être open press mooy am gars yi ñëw feeñ su dul loolu kenn du leen gis quoi Alioune Seye moom dina ñëw contact ak yow ànd ak yow montagne liggéey ak ndoog yow waaw Alioune Seye moom c'est le meilleur c'est le meilleur mais guy gi buñ revenant à guy gi quand même gis nañ ne surtout combat mag contre Ada Fass ñu bëri dañ koo xaw a joxoñ baaraamu tuuma ci wàllu physique bi sa présence physique ci combat est-ce que jàpp nga ne kon ñàkk bi muy ñëw ñàkk bi nga wax ne ñëwatul est-ce que amul lu mu joué si physique am ak yooyu wala. xam nga tey guy gi boo ko woon téléphone. waaw danaan la booy bu ma gën a yëpp. mbay mee la. mbaytin moo ko gën a yëpp. parce que man lu gars yi di nëbbu du ma ko nëbbu. waaw entraîné wut. dama naan leen entraîné wut. bu entraîné man leen entraîné na. combat bii passé ni boo gisee mu jël Ada Fass. dafa am situation bu mu tolloon. mu jël Ada Fass bëgg daan na ma fekk fi may liggéeyee. bu ma ko séenee ne muy ñëw. ma jàdd ne la ba muy kalaame. ah bon waaw lu waral loolu. parce que liggéeyut. liggéeyul. man damay toog sama liggéeyul. waaw nit booy waxal dëgg liggéeyul. léegi nag après man woo naa ko. ma ne ko saa waay demal nga liggéeyi. parce que yow ñun ñëpp dañ doon xool ci yow. tey bu ñu demee ba si yàgg yow nga jékki-jékki di soox. booy bari boo xewee dañuy feebul. da ngay dem entraîné ji. ñu ñëw sawaraat ànd ak yow. mais gis nga yenn yëpp jaru ko liggéey rek mooy maye. boo liggéeyee suñ borom ànd ak yow nga am bu la xañee nga xam ne xañ na la. man ci côté boobu laay constaté affaire bi. côté boobu waaw. xanaa écurie bi dafa amul benn règlement intérieur taxi waxul nu normalement mbër wala exiger wu ñu mbëri muy présence physique yooyu tout ça amul sa écurie wala. non xam nga yenn écurie yi boo xasee ba am benn weccet bi nii. waaw yow say règlement. waaw dootul leen signifier rien. yow daal say règlement bopp rek. pas boo ci fuuf benn 5000 benn 10 000. waaw danaan am naa lu ma jëndee ginaar. waaw loo mbër mi def baax na. te ginaar rek nga xalaat. waaw. waxal rek. waaw guy gi tey bu ko neexee bu ñu togg ay ginaar këram. allo père ñëw leen fi ñëw ñoom ñëpp ñu ñëw toog. buñ ko lekk ba pare. bu nee leen fii la entraîné foofu lay entraîné. après duñ ko wax dëgg. non
guy gi déggoo ñu naan nee naa la ñun booy yi. ñun ñooy taxaw ne ko lii nii. ba mu demee ba amatul loolu nag. day def lu ko neex. waaw. macha allah kon daal loolu lu ñu mais est-ce que loolu jarul quand même jotul ngeen toog quand même waxtaan entre yéen seen biir waxtaan pour loolu mu am situation bi mu mën a ñëwaat à la kii. waaw loolu noonu Moussa Mboup jamono yële woo na ma téléphone. ne ma waxtaan naag yenn gars yu bari. pour ñoom gars yëpp dajaloo di entraîner loo di liggéey loo. man leen ne man moom comme damay liggéey. bu ma sama temps mayee. danaa ñëw jàpp ci affaire bi. parce que moom man maa jékki-jékki yor yaay yor baay yor ay mag yor ay rakk. ñi ku am soxla di ma woo. kon toog waruma. damay dem liggéey. su ma temps bi maye ma ñëw ci école damay ñëw. waaw loolu la rek moo tax man moom école bi moom duñ ma gis tout le temps moom. du la gis tout le temps. maanaam ci sa liggéey daal moo la gën a moom nga mettre en avant par rapport ak. moo may fay di. moo may fay de Fall. mais mooy léegi li ma wax léegi-léegi rek nee naa la du ma la woo yow mii. nee la Fall dëkk bi toj na de. liggéey bi rek laay dem lu ma fa am. ma def sama poos bu soxla génnee ma faj ko. waaw macha allah loolu am na solo mais Armé yaa ngi toog rek di ñàngal da nga war a bëri da nga bëri ak bu Afia wane sa bopp vraiment la Armé bi ñu namoon doon ko gis Iba Mar Diop ak yooyu moom moo ñëwaat nga bëri boobu ba léegi courant yow tamit da nga amul ay contact da nga pour bëri wala lan moo tax boobu ba léegi di déggaatuñu nga signé beneen contrat Armé pour bëri. non contact yi bëri na sax. ñu ngi may contacter yaakaar naa démb bërki démb sax moo ci mujj. waaw mais amaana daa sotteegul rek. mun naan lu àppam jot rek. waaw mu yegg si incha allah rabbi. en tout cas ñu ngi suñuy entraînement. waaw ànd seeg suñuy mbokk. waaw mais yéen entraîné doo foofu yéen ak ñoom général ñoom bind yéen bokk fi ngeen entraîné yéen bokk équipe bokk leen équipe quand même. yow benn barak nga nekk ñoom ñu nekk yëmul mbooloo c'est ça. non maag général ñoo bokk écrit. yàgg général. waaw mais am ngeen foofu benn genre 100% ah. ñëw déggoo li ma la wax ñun ñi ma la limal ñëpp ñooy ànd. yëmbal nord. yëmbal sud. waaw buun. Malika. waaw benn barak. ñun ñooñu ñëpp ñooy ànd. soo nee buun de damay xalaat ku mel ni kii Tonnerre moom mu ngi bokk ak ñoo ak yéen ba léegi wala Tonnerre. Tonnerre nag. 100% bi wax dëgg yàlla kiiwuma ko ci quoi. gars yi woo nañ ko woo ko si mais. ñëwul moom Tonnerre moom man su ma nekkee mbër yàlla ak moom la. ah bon waaw moom laa doon supporté di ko seetaan. su ma juumul moom moo njëkk a tax ma gis ñaar ñuy bëree dugg stade nii seetaan. waaw mais wax dëgg yàlla li ñuy wax rek moom Pikine mbooloo la nekk fa la mës a nekk. ñun nag après bi yàlla dogalee ñu war a feeñ. su ma juumul ci benn tournoi la sax. boobu mbaytin mi. ñoom père Birahim moo leen indi. ak Birahim Ndiaye père Birahim Ndiaye ak ay mbër yu dëkk ci gox-goxaani daal. Birahim ku mu tànn ba indi leen xam ay fële nu mu tuddati Grand Dakar benn mbër tamit bu fa jël bu ñuy wax booy Pulo. booy Pulo. jour boobu ñu def benn tournoi bu mag tournoi ñu tuddee ko woon tournoi 2S. yàlla dogal ma jël poids lourd bi. nga jëloon ko. waaw bi ma ko jëlee père Birahim ne ma yow booy bu ndaw bu toll nii am nga licence ma ni ko déedéet. des na mun ma ñëwal dugg arène say morom rek a fa nekk. ma koy sant bu baax a baax suma papa Birahim. père Birahim Ndiaye. waaw ndax lu ma am ci làmb rek ba naa ni moom la. moo ma njëkk a defaral licence yàgg naa ko wax di ko waxaat. ndax bu lëg lekkee olom na ko gërëmee cooy. moo ma njëkk a defaral licence ñu doon ànd ñu boobu ñoom mbaytin ñii. samay champion lañ. ndax def nañ ay combat arène man ma nekkoon si mbapat yi. làmb nag moo nekk lu nga xam ne yëfi jàmbaar la. mais des fois ñi ci war a teg loxo pour nga génn. ñooy taxaw di seetaan. loolooy tax muy metti ci yenn champion yi. da ngay mujj obligé bàyyi dem uti leneen. te pourtant folomee teraange mu ngi si. waaw ñun nag moom gëm nañ ni moom lépp lu ci waay di am dañ koy am. budul tey di suba. bu dee yàlla li muy maye nangu ko. waaw man moom lu ci nit am dama koy am foofu laa ko teg. waaw. mais Feugeula bu Ngor dégg nga Armé li mu wax moom tamit yow ñu ngi lay proposer ay adversaire moom tam ñu ngi koy proposer adversaire mais pourtant gis naa leen si ay. wax ji jarul wiiri gis naa leen si ay live nga mel ni seen combat. wax ji jarul wiiri waaw jarul wiiri. moom toog na télévision moo woote direct. nee dafa am bor bu ma ko amee. nit ki kay bu la amee bor waaw loolu la wax.
ne dama daan doomu ndeyam xaw ma nu mu demee. kan la Papa Dia. nit ki bu la amee lay bor. foo ko fekk